Abu Talib nag mi ngi tudd Abdu Manaf ibnu Abdul Muttalib. Abu Talib moom mi ko jur moo way jur yonente bi Abdullahi ñoo bokk ndey ak baay. Aliyu moo jur Xasan ak Xuseyn ñuy ñaari sëti yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu daan ko dàkkente la Abu Turab. ndeyam di Fatimatu bintu Asad ibnu Hashim. nan la meloon? Aliyun radiyallahu anhu dafa doonoon ko am yaram, dafa leel waaye nag ku bari kawar la woon. leel ji teewul mu bari kawar. mu doonoon nit ku digg doomu it, waaye nag ci gàtt la gën a jëm. doon ko am biir, doon ko rëy ab sikkim bi demoon na ba fees diggante ñaari mbagg yi. sikkim bu weex tàll ba noppi nooy mel ni watin. Aliyun radiyallahu anhu kenn la ci fukk ñi yonente bi seereeloon ni niti aljanna lañu. Aliyun mooy mbokkum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca ba muy boole nit ñi ñuy bokkoo ca ba muy doog a ñëw Madina. Aliyun mooy gorob yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moo yoroon doomam ju jigéen muy sangub jigéen ñi di soxna Fatima radiyallahu anha. Aliyun kenn la ci ñi jëkk a dugg ci islaam, di kenn ci boroom xam-xami rabbaani yéene yi te mooy yarekat yi, bokk ci jàmbaar yu siiw yi, bokk ci way dëddu àdduna yi, bokk ci way xutba yi, way discours yi ñu xam, di kenn ci ñi dajale woon alquran ba gaaraloon ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Aliyu moo jëkk a jëbbulu ci gone yi, mësula jaamu xiram ngir dafa taqoo woon ak yonente bi ci ak ngoneem ba ni nubuwa gi feeñ. bokk na ci ngëneeli Aliyun radiyallahu anhu ne moom la yonente bi wóolu woon ba ndénkaan ya ñu ko dénkoon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy gàddaay ci loxoom la ko teg ni ko toogal ba delloo ma lépp doog a ñëw. mu jox ko ndigal mu sax Màkka ay fan ba joxe ndénkaan yépp door koo dabe mu defe ko noonu. Aliyun ànd naag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekke Badar ak Uhud ak mbooleem xare yi ba mu des Tabuk, ndax yonente bi moo ko bàyyi woon ci Madina mu ni ko nga wóotuma fi. moo tax Buxaari ak Muslim nekk li nañu jële ci Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu mu wax ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bàyyi Ali ibn Abi Talib Madina toogloo ko fa ci ghazwatu Tabuk. mu wax yonente bi ne ko yow yonente bi yàlla bi danga may wutal fii ci jigéen ñi ak gone yi. nee na yonente bi ni ko ndax bëggoo mel ci man ni Haaruna meloon ci Muusa, ndax bëggoo wàccuwaayu Haaruna ci Muusa nga am ko ci man, lu dul ne li ngeen di wóote mooy ab yonente amul sama gannaaw. ñoom ñaar ñooñu di Buxaari yu ak Muslim ba tey nett li nañu jële ci Sahl ibn Sa'd ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ca yawma Xaybar ni raaya bii de danaa ko jox ëllëg nit koo xam ne ci ñaari loxoom la yàlla jaarale fatxo gi. mu doon ku bëgg yàlla akub yonenteem, waaye yàlla akub yonenteem it bëgg nañu ko. ku sopp yàlla la ak yonente bi, waaye yàlla akub yonenteem it sopp nañu ko. nee na bi mu waxee loolu nit ñi fanaane xalaat ba xam guddi ba xam kan lañu war a jox raaya boobu, waaye bi nit ñi xëyee dañoo xëy si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp ku ne ci ñoom di yaakaar ñu jox ko raaya boobu, waaye yonente bi laaj ne ana Ali ibn Abi Talib,
ñu ni ko moom de ay bëtamay metti mu woolu ko ba mu ñëw mu ñaanal ko mu wér ba mel ni aw metit mësu koo dal mu dal di koy jox raaya boobee sallallahu alayhi wa sallam. Muslim ba tey net li na jële ci Sa'd ibn Abi Waqqas mu wax ni bi aaya bi wàccee muy faman haajjaka fiihi min ba'di ma jaa'aka min al-ilm faqul ta'aalaw nad'u abnaa'ana wa abnaa'akum wa nisaa'ana wa nisaa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fa naj'al la'nata Allahi 'ala al-kaadhibiin. aaya boobu de ba mu wàccee te mu mel ni dafa wàcc ci nasraan yi jóge woon Najraan. aaya bi wàcce di wax yonent bi ne ko ku ci dàggoonteeg yow ci ginnaaw bu la xam-xam bii dikkalee jóge ci yàlla nee leen kaay leen nu waat woo sunuy doom ngeen woo seeni doom nu indi sunuy soxna ngeen sunuy jigéen ngeen indi seeni jigéen ak sun jëmmi bopp ngeen indi seen jëmm ñu waat ci yàlla yàlla na yàlla wàccee rëbbum yàlla ci ku waxul dëgg. dañuy wax ne aaya ba bi mu wàccee yonente bi dafa woolu Ali ak Fatima ak Hasan ak Huseynu daldi wax ni allahumma haula'i ahli, loolu di ab cër bu leer kon ni ñoom ñooy waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. kañ la nekk xalifa wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Aliyun dañoo jaayanteeg moom mu nekk xalifa ginnaaw bu ñu reyee Usmaan. loolu mi ngi nekk ci digg weeru Zul Hijja te mooy weeru Tabaski ci atum 105 ci gàddaay gi. Abu Hatim wax na ni nit ñi ba ñu dajaloo ginnaaw bu ñu reyee Usmaan ba ñu ñëwee ci Aliyu ngir bëgg a jaayanteeg moom, Aliyun dafa bañ ne leen loolu nekkul ci seen loxo, loolu ci loxoy ahlu Badr, waa ahlu Badr ci la nekk. waa ahlu Badr daal ku ñu tànn ngir mu nekk fi xalifa rek kooki mooy xalifa bi ak xilaafaam wér na. waaye kenn desul ci waa ahlu Badr te ñëwut ci Sayyidina Aliyun di sàkku mu nangu jaayante gi. lu lépp muy bañ. bi mu demee bañ laaj ko ana lu tax ngay gàntal lii, lu tax nanguwuñ jaayante yow, mu ni leen duma ko def mukk te du mbooloo mi dañoo diisoo ba dëppoo ci. waa Misra wax nañu dañoo ñëw, waa Misra te ñooy ñi rewalte woon barey Sayyidina Usmaan radiyallahu anhu, ñëw ni ko tàllalal sa loxo ñu jaayante yow, ni ko ndax giñ nañu ni rey nañu Usmaan te ak rayam ngërëmul yàlla la. nee na Aliyun ni leen waxu leen dëgg, ak rayam mun la nekk mukk ngërëmul yàlla, du ngërëmul yàlla. dañ koo rey te du géttan lañu ko reyee, du dafa rey nit ñuy fayantoog moom rey ko, du lenn lu war a tax ñu rey ko. rey gi ñu ko rey de nekkul mukk di ngërëmul yàlla. wax nañu ni Talha moo jëkk a jaayante, Talha ibnu Ubaydillah ak Zubayr ibnu al-Awwam, te ñooñu ñoo desoon ci bokkoon ci ñi Umar tànnoon ñu doon ahlu shura, bokk ci ñi jëkk a gëm yonente bi, bokk ci al-ashara mubashara bil janna, ñuy tànne fi saxaaba yi. Talha ibnu Ubaydillah ak Zubayr ibnu al-Awwam wax nañu ni ñu jëkk jaayante. am nag ñu wax ni bi ñuy jaayante dañ leen a forcé ci ni leen fokk ngeen ñëw jaayante, ndax bu ngeen jaayante wu fi dara du ci taxaw. wax nañu ni dañoo jaayante ci ak ñàkk sañ a bañ. waaye wax nañu ne Talha moo jëkk a jaayante Sayyidina Ali ci loxo ndijooram, te loxo bi booba dafa semoon, dafa paralysé woon ci bisu Uhud la ko daloon, ndax da cee fegaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaasi. am ci nit ñi koo xam ne bi Talha jaayantee te loxo bi mu jaayantee xaw a sem, kooku dañuy wallahi inna hada al amra la yatimul, daal ni lii de du jàll. ki jëkk jaayante loxo bu manqué la yor. wax nañu ne Aliyun loolu xawoon na ko def xawoon na ko gaaflu ba ni wallahi bëggewuma ko woon noonu,
waaye nag noonu Ali yu génn ca jàkka ja boobu mi ngi sukkandiku ci xala mel ne aw yat wu lunk rabbalamaan kaala woo kaalak xas yor ñaari dàllam ci ay loxoom mbooloo mépp nu daldi faq ñëw jaayante ba mu des ñu néew ci muhaajiroon yi ak lamsaar yi ñi ñu wax ni ñoo wuute jaayante gi bokk na ci ñooña Suhaybu ar-Rumi ak Usaama ibnu Zayd ak Qudaama ibnu Mat'un ak Abdullah ibnu Salaam ak al-Mughira ibnu Sha'ba ñëpp dañoo wax ni dañoo wuute woon jaayante gi ñooñu ci muhaajiroon lañ bokk te dañoo wuute woon jaayante gi ba tey tudd nañu ñenn ci ñi wuute woon ci lansaar yi ba jaayante wuñ boole nañ ci Hassan ibnu Sabit ak Ka'b ibnu Malik ak muy Abu Sa'id al-Khudri ak Muhammad ibnu Maslama ak an-Nu'man ibnu Bashir ak Zayd ibnu Sabit ak Rafi' ibnu Khudayj ak ñeneen wax nañu Nu'man ibnu Bashir moom dafa jël baaraami Naa'ila mi nekkoon soxna si Usmaan ak mbubbam Usmaan ndax dañoo wax ne soxna soosi bi ñuy rey Usmaan da ko doon jéem a défendre bañ daggaale ca tënk la léegi nag mu del tënk loolee ak baaraam ya boole ko mbubbam Usmaan mi ñu ko reyee daal di dem saam ngir di sàkku ak xettaliku Muawiya teg mbumoom yi ak baaraam yooyu ci mimbar bi ngir nit ñi gis ko mu fab baaraami loxo bi wékk lonk ko ci poosu mbu mi daldi woo nit ñi nag ni leen nag deret ji ñu tuur fokk dañ ko war a lijjanti Sayyidina Aliyun premier xutba bi mu jëkk xutba dafa sant yàlla tagg ko soññ nit ñi ci alquran ni leen yàlla dafa wàcce ab téere muy gindee mu leeral ci li baax ak li bon jël leen li baax te bàyyi la bon mu soñña it ci wattu ormay jullit yi wattu seeni alal ak seeni der ak seeni deret wax ci biir xutba bi ni jullit mooy koo xam ni jullit yi mucc nañu ci aw làmmiñam mucc ci ab loxo soññ it nit ñi ci mbirum alaaxira soññi leen ci topp ndigal ak bàyyi ak mooy fàttali leen xéewal yàlla yim leen defal daldi jàng aaya bi muy waskuru id antum qalilun mustad'afuuna fil ard taxaafuuna an yataxattafakum annaasu fa aawaakum wa ayyadakum bi nasri aaya bi da leen jàngal fàttali leen ba ñu néewee doole lool di ragal fu ñu toll di tiit nit ñi faagaagal leen yàlla tàppoo leen dimbalee leen boppam mu fàttali leen aaya boobu moom Seydina Ali radiyallahu anhu waaye nag Seydina Ali mboolem ak xilaafaam jamonoy xilaafa gépp ay fitna la ak i rëng-rëng tàmbulee ci waqaatul jamal bi doxoon diggante mag soxna Aïcha ak Talha ak Zubayr mawqiatu Siffin topp ca fitnay xawaarij yi topp ca ba mi ngi jeexe ci ni ñu ko reyee radiyallahu anhu fitna yooyu kon dafa ànd ak moom rek diiru xilaafa gi ba ni ñu ko reyee moom Seydina Ali ana lan moo xewoon ci wàllu politique ci jamono Ibnu Kasir day wax ni bi ñu jaayante ak Ali radiyallahu anhu ba noppi Talha ak Zubayru dañu dal di ñëw ak lenn ci kilifay saxaaba yi radiyallahu anhum sàkku ci moom ni ko nag fokk nga taxawal géttan gi fokk ñu seet dereti Usmaan nu ñu ko lijjantee ba ñi ko rey ñu rey leen waaye mu jéggalu leen ci ni leen ñii ko rey dañoo am mbooloo ak ñu leen di jàppale ñu topp ci seen ginnaaw mënaguma ko léegi
mu ne guma ko fokk ngeen tey Zubayru sàkku ci Aliyun mu fal ko Kuufa ni ko jox ma palu Kuufa dinaa la andil ay xeexkat ma dajale mboolem ñu fa nekk ci ay jàmbaar ñu ñëw ngir nga mën a lijjanti lii wax nañu Talha sàkku ci moom ni ko man boo ma falee Basra dana la andil ay soldat ngir nga mën a lijjanti mbooloo mii ngir ñu taxawal li ñu war a taxawal ba xawaari jooy yi nga xam ne ñoo rey Ousmane ñu mën leen a rey waaye ñoom ñaar itam mu ni leen rek fokk ngeen tey ba ma seet ko ba noppi wax nañu ni Mughira ibn Shu'ba dafa ñëw ci Aliyun gannaaw loolu ni ko man de li ma gis mooy ñi ñu faloon ñi Ousmane faloon ci ay béréb nga bàyyi leen ci réew yooyu ñu leen falewoon bu ñu la nangoo topp ba ñépp topp la nga doog a tàmbali naka seet koo ci wuutal nga wuutal ko fay bàyyi it nga bàyyi ko fa waaye mu ne ko waaw baax na loolu dinaa ko seet ba tey waxu ko lu la mu bëggoon a dégg waaye ñu wax ne ci ëllëg sa moo xeeratu ko soow ba ñëw fa ni ko li ma gis sax demal mooy nga gaawe soppi gi folli leen ngir nga xam ñi la nangoo topp ak ñi lay moy wax nañu ni ñaari xalaat yooyu mu wax ko Ibnu Abbas wet ak moom leeral ko li ko Mughira waxoon démb ak li mu ko waxaat tey Ibnu Abbas ni ko démb de def laa laabiré woon waaye tey daf laa war wax nañu ne Mughira bi mu déggee loolu dafa wax ne waaw wax na dëgg dama ko laabiré mu bañ nangu wut sama laabiré moo tax ma war ko Aliyu laaj Ibnu Abbas ni ko lan nga gis muy xalaat Ibnu Abbas ni ko li ma gis de mooy surtout Muawiya nga bàyyi ko sax loo mën a def Muawiya moom nanga ko bàyyi sax Ali ni ko wallahi la u'tihi illa sayf Muawiya duma ko jox lu dul jaasi Ibnu Abbas ne ko yow de jàmbaar nga waaye nag amoo xelum xare ndax déggoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne xare naxante la ni ko it ñii di la rafetalal génn dem Iraq ak bëgg fee bàyyi Madina loolu it day man ànduma ci waaye loolu lépp Aliyun bañ ko rek ni ko nag laaj naa la xalaat na nga ma jox sa xalaat waaye bu ma wuuteeg yow ci xalaat nag na nga ma topp ndax yow topp ma la ñu da digal Ibnu Abbas ne ko waaw li gën a yomb ci man de mooy ma topp la mu ne ko kon da ngay dem Saam ma fal naa la fa mu ne ko su ma fa demee Muawiya dina ma rey di damay rey fayyi koo ma Usmaan mbaa mu tëj ma lu ko neex mu def ma ko ngir jege gi ma la jege ci mbokk ni ko dem Saam di fa falu ji moom du xalaat noonu Aliyun daldi tàmbalee fal ñi mu bëgg a fal ci béréb yi nga xam ni ñooy moomeeli islaam mu yabal ca Basra te xam ngeen ni booba ginnaaw bu Hijaas jàllee Iraq moo fi nekk bu ko defee Basra ak Kuufa ñoo fa nekk nga dem Saam jóge fa dem Misra moomeel yi rek ñoo fi nekkoon buñ ne Saam nag lim làmb dafa bari waaye daal mu yebal ca Basra Usmaan ibnu Hunayf Kuufa mu yebal fa Imaara ibnu Shihab ci muhaajiroon yi la bokk Yaman mu yebal fa Ubaydullah ibnu Abbas Misra mu yebal fa Qays ibnu Saad Qays mi doon doomi Saad ibnu Ubada Shaam mu yebal fa Sahl ibnu Hunayf noonu ñi mu yebal Usmaan ibnu Hunayf dem moom Basra
ba mu demee mbooloo ma dal di jooyoo ñenn ñi topp ko ña ca des ne ko duñ jaayante mukk te du dañoo rey ñu reyoon Usmaan mu def ñaari xaaj. Imaara ibnu Shihab moom itam dem Kuufa daje ku ñu wax Tulayha ibnu Xuwaylid ci yoon wi mu ne ko dellul ndax kat fii duñu fi wuutale Abu Muusa mii fi nekk duñ ko wottee kenn boo dëppul ma rey la. Ubaydullah ibnu Abbas dem Yaman waaye ka fa nekkoon muy Ya'la ibnu Munya te mooy Ya'la ibnu Umayya Munya mooy turu ndeyam Umayya mooy turu baayam Ya'la ibnu Umayya moo fa nekkoon. bi mu agsee mu dajale mbooleem alal jawan ca baytul maal nga xamante ni mooy diggante galag yaag asaka yaag yépp mu dajale ko rombanteeg moom ni për dem màkk bañ koo faale loolu mooy ni ko pal gii ñu def fal dakkaruma ci. Xays ibnu Saad dem Misra ba mu demee nit ña xaaj ñaari xaaj ñenn ñi nangu koo topp ñenn ñi ñoom dañuy xaar ba xam ñi rey Usmaan yan taxawaay lañu ci taxaw ba noppi doog a jaayante kenn. Sahl ibn Hunayf mi jëmoon Saam ngir war a wuutu wotti Muawiya moom mbooloom fas la dajeel ci Tabuk ñu ni ko bu fekkee kenn la yónni ku dul Usmaan dëppal mu daldi dëpp. bi xibaar yooyu agsee nag Aliyun dafa woo Talha ak Zubayr ni leen li ma leen doon moytandikuloo ci bëgg ngeen tey di lépp tàbbi na xew na. ñu daldi koy tàggu ñu ko dañoo bëgg a dem Makka ngir umra ji mu jox leen ndigal ñu daal di dem. Aliyu ak Muawiya ak Abu Muusa moo nekkoon ca Kuufa Muawiya nekkoon ca Shaam àndoon Aliyu wax ak ñoom. Aliyu bind bataaxel Abu Muusa laaj ko ci lum nekk Abu Muusa tontu ko ne ko waa Kuufa ñii nag man jaayante na maag mbooloo sàngam nag gàntal nañu mu leeral ko lépp ba lépp leer ci moom daal ñi nga xamante ne nangu dañ ko topp ak ñi nga xam dañoo lànk nga xam jaayante gi daf ko koo jël téyel foofu nag waaye nag nangu daa topp ci ginnaaw. Muawiya ne dañoo wax ne ba mu ci yónni na ndaw waaye tontuwul ba ca weeru ñetteel wa biñ reyee Usmaan ba ci ñetteel weer ba Muawiya woo benn waaye bokk ci giiru ko Abs jox ko ab enveloppe kasse ko bind ci kaw min Muawiya ila Ali lii mi ngi bàyyi ko ci Muawiya jëm ci Ali. waaj ñëw jox Ali yu te bataaxel boobu bi mu ko teppee gisu ca dara ndekete xottu ambuloon waaye aw kayit sax newu ci. Ali yu laaj waaj ni ko lu xew sa gannaaw mu ni ko ndax ñeme naa dinaa ñeme wax ni ko waxal mu ne ko mbooloo moo bàyyee day bëgguñu lu dul fayu. Ali ne ko fayu ku ñuy fayu mu ne ko juróom-ñaar fukki mag bàyyi naa leen fi ñoo xam ñu ngi jooy ca ron mbubbum Usmaan ca kaw ñu teg ko ca minbar ba ca Dimashq. nee na Ali yu fa fay waxe ni yàlla man day maa ngi lay xamal ne ku dañ laa ci dereti Usmaan. noonu Aliyun daldi doggu ci war a xeexi ak waa Saam. bi mu doggoo ci xeexi ak waa Saam daldi bind ay jaraafam muy Usmaan ibnu Hunayf moom yabaloon ca Basra bind bataaxel Abu Muusa al-Ash'ari ca Kuufa bind bataaxel Xays ibnu Saad ma nekkoon ca Égypte ni leen nañ ma dajaleel mbooloo mi ndax dañu war a xeexi ak Muawiya ca Saam. daldi def benn discours soññi nit ñi ci lool yi daldi waaj woowaa Madina ci ñu ànd ak moom xeexi ak waa Saam
ni leen dem leen ca ñee ndax liñ bëgg kët mooy tàggale tasaare mbooloom jullit mi jóg leen ñu dem xeexi ak ñoom ndax lii yàlla defare ci yéen li nar a yàqu li ñoo ñu nar a yàq boobaa yéen da ngeen def li leen war. waaye Seydina Ali bi mu nekkee ci waajtaay woo bëgg a dem saam foofu la ab xabar ñëwee jóge Makka ci beneen wet waaw ñoo xamal ko ne ko ñoo ñi di indi nañ beneen affaire léegi nag moo waral mu soppi dem gi mu waroon a dem saam jëm beneen côté te mooy Basra. kon loolu yi mooy xew-xew yi am ci wàllu politique ba xew-xew bi jëkk am digganteem ak soxna Aïcha ak Talha ak Zubayr ñu di ko wax waqaatul jamal noonu la xewe ana num xewe waqaatul jamal bi nit ñi dajaloo ci Madina bëgg a rey Usmaan boobee la soxna yonente bi génnoon ñoom aji ci at moom yi ngir di daw fitna ji bi ñu déggee nag ñu ni rey nañu Usmaan ñoo demoon bay waaj a ñibbisi dégg ñu ni rey nañu Usmaan ñu delluwaat Màkka toog fa di tàmbali nag di gëstu xibaar yi ba xam waa Madina nuñ def ak lu xew ginnaaw Usmaan di déglu ba xam luy xew bi ñu jaayante ak Aliyun te xawaari jooy yi nga xam ñoo reyoon Usmaan kilifay xawaari jooy yi ñëw encadré ko ànd ak ni Aliyun ci biir loolu ku leen bañ la waaye da doon bàyyi xel rek ni naxaar ba am posé ngir lijjanti seen biir jamono bu ne mi ngi doon ngiijoo am posé bu mu jëlee ak yàlla ci ñoom waaye mbir mi demee noonu ñu encadré ko ba xaw koo xañ nit ñi ba kilifay saxaaba yi sax mënatuñoo jot ci Aliyun loolu tax mbooloo daw ñii ci Banu Umayya lañ bokk ñi bokk feneen ñu daw dem Màkk Talha ak Zubayr yi tàggu ko ne ko dañuy dem Màkk dañuy umra ji comme ni ma ko waxoon ci sànq mu jox leen ndigal ñu dem Màkk mbooloo mu bari topp leen Aliyun bi mu dogoo ci bëgg a xeexe ak waa Saam dafa woo waa Madina leen ngeen ñëw ànd ak man waaye ñoom ñëpp dañoo lànk ñu bañ mu sàkku mu woo Abdullah ibn Omar soññi ko ci génn ànd ak moom Ibnu Omar ne ko man daal kenn laa ci waa dëkk bi bu ñu génne ma génn ànd ak ñoom waaye nag ren sax nag du ma génn ngir xeexi fenn daal di waaj moom Ibnu Omar daal dem Màkk mbooloo daje Màkk noonu ci at moomu la Ya'la ibnu Umayya jóge Yaman ak alal jooje mu yoroon gannaaw buñ fa yabalee ka ko war a wuutu mu dajale alal jëpp daal di ñëw Màkka moom itam te fekk ma nga nekkaloon Usmaan ca Yaman waaye ba ñu ko follee la dajale alal jëpp ñëw Màkka boobu mi ngi indaale lu mat juróom benn téeméeri giléem ak juróom benn téeméeri junni ci xaalis Abdullah ibnu Amir ma nekkoon Basra moom itam ba fa Usmaan bun Hunayf demee bañ folli ko moom itam moo fa nekkaloon Usmaan mu daal di takki bagaasam daal di ñëw Makka mbooloo daje fi ci kilifay saxaaba yi ak soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soxna Aïcha radiyallahu anha jóg daal di def benn discours soññi nit ñi ci ni leen nag war nañoo taxaw ci dereti Usmaan ndax dañoo def lu jéggi dayoo ndax tuur gi ñu tuur deret li foofii ci dëkk bu sell boobu nangu fa ay alal bàyyiwuñ xel sax ormay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak weeru xaram wi nga xamante ni
weeru sul hijja la bokk ci al ashhurul hurum ak dëkk bi ñu ko reyee dafa mel ni bàyyiwuñ xel dara kon fokk ñu jóg sàkku taxaw ci ñoom ngir ñu rey la waaye mbooloo wuy si ko dañ koy topp ci li mu gis ni mooy ak defar ñu ne ko foo jëm rek nu ànd ak yow ñu daal di jóg taxaw di xalaat ba xam kon nu ñu war a def ngir dereti Ousmane jooju ñu fay ko am ko wax ni nan dem Saam am ko ni Saam moom comme Muawiya ma nga fa jëru ko am keneen ko ni nan dem Madina buñ demee sàkku ci Ali mu jox ñu ñi nga xam ne ñoo rey Ousmane ngir ñu rey ko ñu rey leen am ko ni nañ dem Basra bu boobaa ña fa nekk ñu sàkku ci ñoom kàttan ci ay nit ak mbooloo ngir mën a fayul Ousmane ci ñi ko rey waaye xalaat mujj dëppoo ci loolu yi ne nañ dem Basra kon ñi des ci soxna yonante bi dëppoo woon nañ sax ak soxna Aïcha ci dem Madina waaye nag bi mu dogoo ci ni moom Basra la jëm nag dañu daal di dëpp ñu ne ko ñun nag duñ dem fulul Madina soxna Hafsa radiyallahu anha dëppoo woon naag moom ci dem Basra waaye mbokkam Abdullah ibn Umar tere ko ni ko dee bul dugg ci yooyu Ibnu Umar it noonu na mu gàntale woon a ànd ak Seydina Ali di xeex ca Saam noonu la gàntale soxna Aïcha ni ko nag duma fi jóge fii nag di xeex di dem ay Basra yi nena mbooloo mi ànd ak soxna Aïcha ñu mat ñetti junni gawar ñu teg ko ci benn berkende moom soxna si ci kaw gileem gu tudd askar wax nañ ni Ya'la ibn Umayya moo ko jënd daal di waajal nit ñi ci alal jooje mu jële woon Yaman Ibnu Amir it ma nekkoon Basra ci ñëwit waajal leen te fekk ma nekkoon jaraaf ci Basra Ousmane tegoon ko fa mu tam mu indi waajtaayam léegi ñi nga xam ni ñooy soxna yi yonente bi yi àndoon ak soxna Aïcha dina agsi dañoo dox gungeeg soxna Aïcha ba àgg ci béréb ba ñu wax Zaatu Irq foofee lañu tàggoo ak moom jooy fa jooy yu metti ngir tàggoo gi metti gu metti ñoom ba jooloo waale mbooloo ba bés boobu ñu ngi koy tuddee yawmu nahib bisub jooy ba wax nañu ne bi ñuy dem ci guddi romb nañu ci am ndox mu ñu wax alxawab xaj ya fa nekkoon baw leen bi soxna Aïcha déggee baw xaj yooyu dafa laaj ni ndox mi nu mu tudd ñu ni ko ndox mi alxawab la tudd mu daldi tàccu daldi ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un man day yaakaar naa faw ma dëpp ñu ni ko lu tax mu ni dama déggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ay soxnaam ni leen aka neexoon ma xam kan ci yéen la xaje xaw ab di baw daldi yeesal gileem ga daldi ne delloo leen ma wallahi man mii maay ki yonente bi doon wax ci ni kilaabul xaw ab dañu ma baw nee na nit ñëpp yeesal wër ko ñu am fa ab bés am kendal akum fanaan ginnaaw bi ñu ñëw ni ko ndox mi ñi la wax ni la xaw ab la tudd dañoo fen du dëgg tuddul noonu ginnaaw bi it nit ñi ne waaw gaaw tiitlu daldi yoo xoog dol ni gaaw arme ba Ali yoo ngi nii di ñëw ñu daldi gaaw laxas ak doole noonu lañu fexe ba jële ko ci décision boobu mu jàppoon bañ jógee nag jëm Basra biñ demee ba jege Basra moom soxna si dafa bind bataaxel al Ahnaf ibnu Qays ak ñeneen ci kilifa yi nekkoon foofu yi di leen xamal di leen yëgal ak ñëwam waaw bi mu ñëwee nag jege Basra yëgle ni ñëw na ana ka fa Sayyidna Aliyun tegoon nu mu def moom Usmaan ibnu Hunayf Usmaan ibnu Hunayf nan la def Usmaan ibnu Hunayf dafa yabal Imran ibnu Husayn
ak Abul Aswad addu ali ngir ñu dem ci soxna si gëstu ba xam lu ko yëkkati. ba ñu demee laaj ko mun leen dama ñëw ngir sàkku si dereti Usmaan ndax dañ koo rey dañ koo tooñ rey ko ci weer wu araam ci dëkk bu ñu araam bu ñu warmal. ñu daal di dellu ca Talha ñu daal di dem ca Talha ak Zubayr laaj leen la ñu laajoon soxna Aïcha lu leen yëkkati ñu wax la soxna si waxoon rek. ba ñu delloo ñoom ñaar ñu nag te Usmaan ibnu Hunayf leeral ko li leen tax a jóg mu xam ni fitna xew na te pexe amu ci. mu xam ni fitna xew na te pexe amu ci. mu laaj Imran ibnu Husayn ni ko lan mooy sa xalaat mu ni ko xawma ci lu weesu day nga beru leen ba leen ñu seet luñ bëgg a def ñu def ko. ni ko man nag maa nga sama néeg toog. mu ni déedéet loolu duma ci dugg damay jóg défendre leen tere leen dugg ci dëkk bi booba amirul mu'minin di ñëw Ali daal di déedéet dama leen di tere booba Ali ibn Abi Talib di ñëw. daal dajale nañ ci jàkka ja def discours digal leen ñu waaj am ku jóg te booba mi Usmaan mi ngi ci kaw minbar bi taxaw Usmaan ibn Hunayf am ku jóg ni yéen nit ñii di ñëw de bu fekkee dañoo ñëw ngir ne dañoo ragal di làqatu si dëkk ba ñu bàyyeekoo picc yee sax am nañu fa sécurité bu ñu jógee ne dañuy sàkku si dereti Usmaan ñun rëyuñu Usmaan kon nañ jóg dem dëpp leen ñu dellu fañ jógewoon. am ku jóg ku tudd al Aswad ibnu Sariya as-Saadi daal ni déet wax nañ dëgg nag dañoo ñëw di bëgg ñu dimbale leen ñu jàpp leen teg ñoom ngir ña rey Usmaan ñu rey leen loolu lañ jublu ay jóg leen dëpp ak yooyu loolu tëgut fenn. Soxna Aïcha radiyallahu anha ñëw ak moo ñi mu àndal ñu wàcc fu jege Basra. ahlul Basra waa Basra daal di génn. Usmaan ibnu Hunayf ànd akub armo daal di génn ñu daje ca marbat ba weerukaayu tàndarma ba. Talha wax daal di woo nit ñi ni leen dereti Usmaan fokk ñu lijjanti ko. Zubayr wax lu mel ni li Talha wax ni dereti Usmaan faaw des na ko lijjanti. ñeneen delloo leen tontu leen ñu bokk ci armo Usmaan ibnu Hunayf. Soxna Aïcha wax daal di soññee ci xeex daal ni deret ji fokk ñu lijjanti ko. ba foofu am ci ñaari mbooloo mi ànd ak soxna si ak mbooloo mi ànd ak Usmaan ibnu Hunayf fi ñu jot a xaw a jàmmaadoo ba sànnente sax ay doj ay xeer. Xaarisatu ibnu Quddaama as-Saadi dikk daal ni soxna si yow ndey jullit yi yaa umal mu'minin ñun de xam nañ ni rey gi ñu rey Usmaan moo gën a woyof génn gii nga génne sa néeg war ci gileem gii di gaaral sa bopp ci ngànnaay yi. dama bëgg nag bu fekkee bi ngay génn sa coobare nga ko defee nga dellu bu fekkee bi ngay génn dañu laa forcer nit ñi mën nañ laa jàppale ngir nga delluwaat fa nga jógoon. Hakim ibnu Jibil la daal di ñëw moom itam fekk ne moo jiite woon armo bi war ay fas ci armo Usmaan ibnu Hunayf daal di taal guerre bi. mu dekk ci rek daal di fett moom itam tàmbali guerre bi. ñi àndoon ak soxna si tàmbali di fegu di bañ xeex bi waaye rek Hakim moom ñëw dal ci seen kaw ak doole ba pexe amul. fokk xeex dina am ñu xeex fa xeex bu tar xeex bu metti dal di am foofu jëkk Ali di ñëw. rey nañ ci mbooloo mu bari ci ñi àndoon ak Usmaan ibnu Hunayf
jam-jam ya bari ca ñaari kuréel yépp ñan ñu ci ne am bari ay gaañ-gaañ bi xare bi mettee nag ñu wootante ci seen biir ne nañ defaroo ñu dëppoo ci ni nañ bind bataaxel yónnee ko Madina laaj leen bu fekkee Talha ak Zubayr dañ leen a forcé woon ci jaayanteeg Aliyun bu fekkee dañ leen a forcé jaayanteeg Ali Usmaan bu ibnu Hunayf mii mooy génn Basra ñoom ñu dugg bu fekkee nag kenn forcé wu leen ñoom ñoo jaayante woon ci seen coobare kon nañu génn fii te bàyyee Usmaan Basra loolu ñu waxante ko ñu dëppoo ci kàddu ñu bind bataaxel yónnee ko Madina waaye ba borom bataaxel ba demee di laaj waa Madina ñëpp ni càll ba Usaama ibnu Zayd moo wax ni waaw dañ leen a forcé bañ ne dañ leen a forcé mbooloo mépp jóg dal ci kawam mun leen xamoo ni mbir mi dina àgg fi waaye ginnaaw bi la Ali ibnu Abi Talib bind Usmaan ibnu Hunayf di ko xamal ni ko boo fekkee dañ leen a forcé it kenn forcé wu leen ci luy tasaare mbooloo dañ leen a forcé ci luy boole mbooloo mi forcé leen it ci lu gën ci diine ji bi leetar bi ñëwee ni ko nag bu fekkee dañu bëgg a dindi seen jaayante googu loolu moom amuñ ci droit bu fekkee leneen lañ bëgg nag nañ xool ñu itam rek loolu seen Ali bind Usmaan ibnu Hunayf ñu ko jaam bi ndaw li ñëwee waxee noonu Usmaan daal li nga xamee ma ko woon ni Talha ak Zubayr daal di yónnee ci Usmaan ibnu Hunayf ni ko nag fokk nga génn ndax léegi ndaw li dikk na leeral ne dañ noo forcé ci jaayante kon dangaa war a génn dëkk bi ba mu bañee mbooloo mi dugg ak doole ca Usmaan ibnu Hunayf fekk ko ca biir pale ba génnee ko yóbbu ko ci Talha ak Zubayr mbooloo moomu ko doon jël di ko yóbbu ñoo wat kawari sikki ma ba mu set wecc waaye biñ ko waxee soxna Aïcha leeral ko ni mu demee dafa joxe ndigal ni nañu ko bàyyi Talha ak Zubayr noonu la ñu occupé baytul maal daal di fal Abdurahman ibn Abi Bakr ni ko léegi yow lañ dénk fii alal yi nekkoon ci baytul maal ñu jël ko séddale ko nit ñi ñëpp di ñëw ak doole di fàq di ñëw kenn ku ne di jël ci wàllam ñu daal di wut ay gardien daal di yëlef mbir mépp ci Basra nekk ci seen loxo loolu moo sabab Aliyu soppi jëm gëm jëmoon saam mu soppi ko jëm si Basra ngir lijjanti si loolu yi ginnaaw bu mu déggee ni Talha ak Zubayr ak soxna si ñëw nañu Basra ba foqarcee ko ci loxo yi ki mu ko tegoon ba tasaare alal jooj yi wax nañu ni loolu yi moo sabab mu soppi dem ga saam ñëw Basra léegi mu daal di soññiwaat nit ñi leen kon ñu dem Basra ngir aar ñoo ñu fa bëgg a dugg bañ faa dugg mbaa bu fekkee dugg nañ fa it ñu dàq leen ñu génn waaye rek ni ma ko waxoon bu jëkk rek nit ñi tayeel lu ëpp ci waa Madina tayeel ci génn gi ñenn ñu néew nangul ko topp ci ginnaawam mu génn ànd ak lu mat juróom-ñeenti téeméeri nit wax nañu ne Abdullah ibnu Salaam daje na ak moom ca Rabasa daal di jàpp ci laabi fas wi ni ko yow kilifa ak jullit yi bul génn Madina ni ko giñ naa ci yàlla ne boo génnee Madina de nguuru jullit yi du fi dellusiwaat bu mukk waaye noonu Seydina Aliyun bind waa Kuufa ni leen nañ jóg fekk si ko ndax defar képp la bëgg ngir dafa bëgg mbooloom xeetu yonente bi mi delluwaat di ay mbokk dajalewaat doon mel ne mbooloo daal yeble Madina ngir yónnee fa ay ngànnaay ak i dàbba daal def discours fàttali leen la ñu nekkoon bu jëkk islam di ñëw ci ay bañante ak i foñante ak i sorente ak ni islam soppee seeni situation def leen ñu doon ay mbokk ba juyoo gi am ba niñ reyee Seydina Usmaan mii ci loxo yi mbooloo moo xam ne seytaane rek moo leen ruuxale ngir bëgg a yàq
yàq xeetu yonente bi yàqal xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu def discours bi mel noonu moom Seydina Ali wax nañu ni daje na moom Seydina Aliyun ak benn waay bu bàyyi ko Kuufa laaj ko ni ko lu xew foofa mu ne mu leeral ko la fa xew lépp mu laaj ko Abu Musa al-Ash'ari ci lu nekk mu ne ko bu fekkee ak defare jàmmoo képp nga bëgg de Abu Musa moom loolu mën na ko waaye nag bu fekkee xeex nga bëgg de Abu Musa du nitu xeex waaye Aliyu ni ko giñ naa ci yàlla ne bëgguma lu dul jàmm defaroo ak ñi féeteerlu ci suñ kaw ak defar ba mu jegee koo fa ñu leeral ko nag dëgg la xew ci lañ fa rey ak génne gi ñu génne Usmaan ibnu Xunayf ca Basra ak jël gi ñu jël alali baytul maal tasaare ko mu daal tàmbali nag di wax ni yàlla na nga ma jàmmal man ma musal ci lii nga nattoo Talha ak Zubayr Usmaan ibnu Xunayf ñëw fekk ko ca biir ba ñuy wax Ziqaar ne ko yaa amiral mu'minin ba nga may yabal di yoroon naa ab sikkim waaye tey maa ngi ñëw di am tooy dikk def sikkimum nen ni Aliyun sax ci béréb boobu ñu wax Ziqaar di fa xaar tontul Abu Musa al-Ash'ari ak waa Kuufa fekk mi ngi yabaloon Muhammad ibnu Abi Bakar ak Muhammad ibnu Jaafar waaye nag tontu wuñ leen tontu lu leer am ñenn ci borom xel yi ñëw ci Abu Musa al-Ash'ari gaaral ko ak topp Aliyun mu daal di leen lii ngeen di wax démb la woon ñu daal di mer wax ko wax ju tar mun leen jaayante gi ñu jaayante man ak Usmaan ba fi mu toll mi ngi ci sama loos mi ngi ci loosu seen kilifa googu yi ngeen àndal jaayante gi dañëwut bu dara mënta ñàkk nag ña wax ne duñ xeex mukk ndare bu dañu noppi ci derete Usmaan wax nañu dëgg ak fu ñu mën a nekk ñoo wax dëgg nga dellu ci Aliyun leeral ko loolu Abu Musa wax te boobu mi ngi ca béréb bi ñuy wax Ziqaar mu yabal al-Ashtar ak Ibnu Abbas ni leen ñu demaat waxante wax ak Abu Musa bañ demee wax ak moom Abu Musa jóg def benn discours daal di wax ci biir xutba ba ne man de lii ma gis fitna la joo xam ne kay nelaw moo ca gën ka yeewu moo gën ki toog moo gën ki taxaw ki taxaw it moo gën ki war it moo gën kiy dox kon dugal leen seen jaasi yii ci seen biiri mbar te dencaat seeni xeej te dagg xale yi te képp kuñ bunu xataal mbaa kuñ tooñ bu ñëwee làqu su ci yéen ngeen làq ko booba mbir mii di lijjanti ko moom noonu la wax bañ delee ci Aliyun leeral ko mu yabalaat Xasan ak Ammar ibnu Yaasir Xasan ba mu ñëwee dafa laaj Abu Musa al-Ash'ari ne ko waaw lu tax ngay tege nit ñi lu tax ngay dox suñu diggante ak nit ñi te wax xam nga ne bëgguñ lu dul ak defar xam nga ne moo Seydina Ali amirul mu'minin bëggu dul ak defar waaye Abu Musa ne ko wax nga dëgg waaye nag nit kuñ diisool ku ne dañu daa wóolu ba tax ñuy diisoog yow kon war ngaa fexe ba wax la nga xam ne ko damaa dégg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax fitna dina xew joo xam ne ka toog moo ca gën ka taxaw a gën kay dox a gën ka war toolu bari daal di am kàddu yi yëkkati ko ci biir loolu wax nañu ne Ammar ibnu Yaasir dégg na kuy ŋàññi soxna Aïcha li muy nekk ànd moom nga xam ne ngi ànd Seydina Ali teewul dañu ko noppil giñ naa ci yàlla ne soxna si Yonent bi ci àdduna ak ci àllaxira waaye nag yàlla leen ko nattoo xam ba xam da ngeen koy topp da ngeen di topp soxna si am Yonent bi ngeen di topp lii am nattu képp waaye bu ci waxati lu ëpp de Ammar ibn Yaasir moo awati si waajib wax nañu ne ginnaaw bi nag la Aliyun yabal al-Ashtar mu folli Abu Musa al-Ash'ari yi ca Kuufa génnee ko pale ba nit ñi dooga nangoo wuy si ñi doon woote
wax nañu ni juróom-ñeenti junni nit jóg nañ ànd ak Xasan am ñu ni sax fukki junni ak ñaar mat nañ ko daal di fekk ci Seydina Ali mu wax ak ñoom ci mbir mi bokk na ci lam leen wax li leen duma bàyyi mukk dara loo xam ne ak defar a nga ca te du def naa ko te du moom a gënal la nga xam ne ak yàq ci nekk insha allahu taala kon ñu taxaw foofu ba beneen ak jàmm ñu wéyal qissa bi ba xam fan la sayyiduna aliyun di mujj